bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. alhamdulillahi rabbil arbab wa muxaddiril ashbab wa xaaliki xalqihi min al turab wasalaatu wasalaamu ala man buxissa li ixaamatil burhaan sayidi bann adnaan sama waa gi seen waa ji muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen boobu ba léegi ñoo ngi ci plateau yi dox jëm guddi Cheikh Talibouya di am incha allahu rabbi le 5 le 6 le 7 ak le 8 février incha allah rabbi fa ci Kees jàmm gën ba tax na tey nag ñu ñëw foo xam ni monument la ci tarixatul xaadiriya monument la ci kër Cheikh Saad Bou muy kër Cheikh Aboubacar Diagne tabarkalla macha allah mu Cheikh na Cheikh Talibouya muy borom guddi gi fas yéene fi amal plateau boo xam ni daañu ci ànd ak ñoo xam ni mi ngi leen ci tabarkalla macha allah ku mel ni ci suñu pegg di suñu bàyyi Cheikh Alla Diop waaye wéetuma ci ànd ceeg alaaji Cheikh Atoka macha allah waaye laataa ñoo sori dañuy bàyyi Cheikh Gora ak alaaji Cheikh Diop ñu ubbil ñu ak xëy la incha allahu rabbi ñu dellu si waat Cheikh Gora bisimilah. sayyiduna muhammadur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام جهادنا وجهاد الأكبر سلاحنا هلالة تكرر كلمة مقالها أتنشقي لكنما فاز بها كل تقي وهي لا إله إلا الله من قالها فقوله كفاء لا إله إلا الله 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 هزالت الياء وبال زوالها وتغير بدهرنا أولها أبلغت بالسال فأين علومها وجالها ودوب أين رجال لا إله إلا الله كنت في رتبة تعن بلا خدم عن كل منزلة تنال بالخدم لا خرو لخالق يخطي بلا سبب بالفضل الفضل الذي في الخضر والعجم شيخ شيوخ أبي إن كنت جائلا محمد الفاضل ذي الفضل والكرم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم jërëjëf Cheikh Gora Alaaji Cheikh Diop Cheikh Alla Diop jërë ngeen fakar macha allah Alaaji Cheikh mu mel ni ubbee nañu li nga xam ni moo di kalimatu laa ilaha illallah ma bàyyi rek incha allah rabbi nga nuyu ñi nga xam ni ñu ngi lay bàyyi xel fii ci Pikine tarkala macha allah. jërëjëf Alaaji Ousmane macha allah fa tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu njiitu réew mi di ñaan yàlla mi am jàmm yàlla na ko yàlla def ci goxu Sénégal xam ngeen ni macha allah fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee boobu ba léegi ñu ngi def ay émission def ay plateau yu am solo dox jëm ci guddi Cheikh Talibé waaye tey ñu ñëw Alaaji Ousmane fii ci Pikine nga xam ni boo nee Pikine xam ni ay taalibe Cheikh Saad Bou ñu ngi fii tey ñu nekk kër Cheikh Boubacar Diagne mu Cheikh Talibé mu Cheikh Sidaati nga xam ni moo ñu meññil nit ku baax muy Cheikh Pape Matar Diagne duñu ko fàtte di ko jaalewaat ñëpp macha allah fa tabarakallahu ndax wéetal nañu te fan jëm muy ceesit ku ko miinoon la ku ko bëggoon la yàlla na dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp macha allah fa tabarakallahu di nuyu Cheikh Alla Diop nga xam ni moom it soppey li tax tey ma kontaan moom Cheikh Naama daf koo bëgg lool ndax mus na toog benn jour mu ne Aïcha doomam waa kooku di way allah xanaa yoru leen numéro am ñu ne ko aha kay pourtant day ñëw sax ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi yëpp Cheikh Gora jërëjëf Cheikh Diop Omar mu Cheikh Adramé Sidi Bouye mu ngi fi macha allah fa tabarakallahu Baye Birane le grand communicateur mu ngi fi Mambay Ñaa min nañ ko kër Ajaratu Sali Sarr waaye Vieux Diop mu ngi fi macha allah fa tabarakallahu nga xam ni taalibu Cheikh Natu Fay doomu Cheikh Saad Bou nga xam ni ay baayam yëpp Cheikh Talibé la ñu gindee moom la ñu xam waaye mu nekk taalibu Cheikh Hadramé Bahayda nekk monument fii ci Pikine macha allah rawatina tarixatul xaadira Zeydaan nga xam ni sunu doom la sunu lépp la macha allah fa tabarakallahu nga xam ni bëggul kenn ku dul Cheikh Hadramé Bahayda Thiès tamit mu ci liggéey bu am solo boo xam ni macha allah fa tabarakallahu du sax sol yére ndax guddi Cheikh Talibé Alaaji Ousmane. jërëjëf Alaaji Cheikh tabarkalla macha allah comme ni nga ko waxee xam naa ni tey plateau bi dina ala doom incha allahu rabbi jërëjëf Alaaji Cheikh tabarkalla macha allah comme ni nga ko waxee xam naa ne tey Pikine dina ala doom tabarkalla macha allah ñu nuyu bu baax suñu yaay Cheikha Cillo mu Cheikh Hadramé Bahayda nga xam ni tey monument la fii ñu ko fekk Pikine tabarkalla macha allah ci li muy def muy tagg yonent tabarkalla macha allah waaye dañuy jox ki nga xam ne rek incha allah moo di aram mu Cheikh Hadramé Sidi Bouye mu doxal ñu dellu sax incha allahu rabbi wa kullu bayti wa halal badiu bihi wa kullu baytin wa halal badiu wa kullu baytin wa halal badiu
wallaay na bee gën ca xuraysin lobe lobe wa ina xaaral bade bebe wujud wudu xayril xalqi wala qadam Cheikh al Islam ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam Abdul Aziz ay dara yaa nekkal la maam ya baay ay dara yaa nekkal la maam ya baay Sharif Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay Sharif Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam Cheikh al Islam ay dara yaa nekkal la maam ya baay Abdul Aziz ay dara yaa nekkal la maam ya baay Abdul Aziz ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam Cherif Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay Saadu ay dara yaa nekkal la maam ya baay Soxna Aysatu ay dara yaa nekkal la maam ya baay Soxna Aysatu ay dara yaa nekkal la maam ya baay Mama ngi lay bege sang bi ay texel jaam ñi Cherif Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam ñi sukkuleen ram leen jébbalu leen ci Cheikh al Islam ay dara sukkuleen ram leen jébbalu leen ci Cheikh al Islam ay dara sukkuleen ram leen jébbalu leen ci doomi taalibu ya Mama ay dara ku la am loo di ñeetaane Cherif Mama ay dara yaa nekkal la maam ya baay sama ma ngi lay bege sang bi ay texel jaam ñu bon defar nga leen yow ñu tilim du foo ñu defar nga leen yow ñu tilim du foo ñu defar nga leen yow ñu tilim du foo Mama lay bege sang bi ay texel jaam Mama ñu bon defar nga leen yow ñu tilim defoo yaay saabu nga neel bi ay dara sang bi ay texel jaam waxiyatu Cheikh Abdul Aziz Baye Ndam ak Salaam ak Sebu ay dara waxiyatu borom Thiès waxiyatu borom gàmm gi Cheikh Abdul Aziz jërëjëf soxna Aram tubaarkàlla macha allah ci noonu nga ubbee ci tubaarkàlla macha allah neex na loolu alaaji Cheikh mu mel ni lii nag moom day lancé rek li nga xam ni mooy cant bi waa jamaatu nasri wala cant Cheikh Naama Aidara incha allah rabbi di am la 7 ci takkusaanu ajjuma bi xam naa ni dañ fa xaar ñoom soxna Aram ak ñoom soxna incha allah rabbi ci xayru jun bu am solo dina fa am tubaarkàlla macha allah ñoo ngi ci woo xayru jun Sénégal yëpp incha allah rabbi waaye maa ngi feggoog Cheikh Alla Diop rajo Alla maa ngi lay nuyu bàyyi la nga xam ne bàyyi incha allah. jërëjëf Ousmane maa ngi nuyu ñëpp leen ziara Cheikh Diallo maa ngi lay jottali sa nuyoo di wax ne tafadal ñu dalal jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di am mbégte loolu nag ci jotaay bi nga xam ni initiative bi suñu yeboon ni ginnaaw bu ko taalibee xalaatee wu noppi ñu ngi koy def waaye ñu ngi koy def ci ndigal kan ci ndigal ku baax sunu jiwriñ sunu sëriñ sunu lépp muy Cheikh Al Bakhayil Wulusi bi di ko ñaanal yàlla moom it yàlla yàggal ko fi lool wax dëgg yàlla lii daal man dama ne yéexe def gi laa ciy wax waaye am naa ci contentement ndax man jàngi Cheikh Abdou Aziz Aidara wala jàngi Cherif Naama man pour man saa yu ma xëyee suba la kon xam ne kon yaa ngi koy préparé jur ma yax taalu bi xam nañ ko ci man ku ma ci dajale ma ne la bu subaa pare nga takk naa samay bagage man maa ngay dem fekk ma Thiès kon yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin di ñaanal nag Cheikh Naama ndax ku jiitu jiite am noo jiitoo wax dëgg yàlla muy sëriñ bu mat sëriñ bu bëgg ay taalibeem fonk ay taalibeem yaa ngi wax léegi nii bokk na li tax ma war a ñëw Thiès ci moom la bàyyi ko ndax moo doon wax ne xanaa xamu leen ki way àlla àlla waaye rëccu ma sama ñëw fa wax dëgg yàlla ndax
lépp li sama doyee ci waa kër sama diggante waa kër Seydou Dama bi ma gisee doyoon matale na ko ndeysaan Cheikh bi ma ne cëpp salaamaaleykum ñu ne ko àll ñëw na am xar la njëkkee kat ni ma sa añ ndeysaan te ba baag léegi teggu loxoom ci man kon maa ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàggee fekkee yàgg jiite njaboot gi bi jaay taawa yaasin ci barke yonent ay salaatu wasalaam barab bi nag li ma ci gën a ci neex nag mooy fii ñu ko defee ndax fii day suñu dëj dëpp fii day suñu làmb daj fii day suñu fépp fi leen amee lépp fi leen déggee lépp mu départ ci suñu baay bu tedd ba Alaaji Cheikh Boubacar Diagne yal na ko suñu borom yir ci mbaraan Seydina Mohamed di ci teg kenn ki nga xam ne mooy lampe bi nga xam ne moo taal tey tabale yi ba kenn ko de mën cee jëriñu muy Cheikh Mamatar Diagne yàlla na suufu ngu ma sedd ci moom bi jaayi taax ci barke yonent salaatu wasalaam waaw waaye ba léegi nag mi ngi rafet dara ñaawut ndax gone yaa ngi topp sama ginnaaw fi ne war a dem ñi ngi fay dem li war a def ñu ngi koy def te buñ diisoo nit mu diis waaye diisuñu waaw loolu daal laa xam ne daal am naa dama koy tàbbal ci nuyoo bi waaw du ñu di siyaar après ba rajo bi dem ba may fi demaat ba ñëw waaw incha allah rabbi tarkal macha allah jërëjëf Cheikh Alla Diop tarkal macha allah xam naa ne alaaji Cheikh dañuy jox ki nga xam ne rek moo di maam Birane incha allah rabbi mu wax ci woote ci turu communicateur Pikine yi ak gëlutu yëpp incha allah rabbi ndax guddi Cheikh Talibou ya ku ne rek war na ci mën a woote incha allah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di bëggee képp ku ñuy suivre rek fii nga xam ne ni tey jii mooy Pikine nga xam ne nii feef la boo xam ne nii tey ñëpp xam nañ ko ci tarixa bi nga xam ne mooy tarixa xaadiriya waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ñu dalal fii nga xam ne ni tey mooy sunu kër maam Boy Naar bi nga xam ne tey képp koo xam ne nii rek bëgg nga tarixa xaadir yàlla dogal na ne ci ndigalam ak ci bëgg-bëggam nga ko xool ba bëgg ko waaye di ñaanal sunu baay bu baax ba di ñaan yàlla fu mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee sunu baay jooju nga xam ne nii tey jii xale bu nu minee tabala ba di ko tëgg ginnaaw yàlla ak yonent bi moom la sunu baay maam Matar di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom xare ko ca aljana yu gën a kawe ya waaye sunu teewaay fii ak sunu toogaay fii guddik Cheikh Talibou yeeg nga xam ne ni mooy xew ca Thiès nga xam ne ni ci ndigalu Serif Baxayda mi nga xam ne wuldu si bibun maamin taalibal xayaar borom jib bu rafet ba ca asalem nga xam ne nunu mel ginnaaw yàlla ak yonent bi moom la képp ku gis ay taalibeem di nga leen naw di nga leen respecté ndax lan ni mu def ay taalibeem ci ndigalam la ñuy ñaaxee Pikinois yëpp ñu waajal ñu dem guddik Cheikh Talibou yeeg gën nga xam ne ca Thiès lay xewee di ci wax taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn murit tijaan xaadir laayeen ñeseen canaba bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne nii rek yaa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ca Thiès waaye di dalal bu baax a baax ki nga xam ne nii tey jii bu ñu demee ba téye micro ci Pikine yàlla dimbali ñu ci moom la ko yàlla jaarale muy Cheikh Diallo nga xam ne nii bëri na fi ay Cheikh Diallo pour waa Thiès gën a xam ne Cheikh Diallo tette na fi ay xale yu bëree bëri ba ñu ñemee écran ba mën a téye micro jàkkaarloog doomu aadama yi di ko ñaanal sunu borom dëggalal ko gën ko yàggal ci sunu kanam ndax mission bi mu ngi koy dox ci anam bi mu waree mu ngi koy dox ci anam bi mu waree ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom taxaw ko di ñaax Pikinois yëpp ne leen waaj leen waaye ñu ngi koy waxit tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne nii moo nekk ci Pikine ñu jiital ci sunu baay Alla Diop teg ci ki nga xam ne ni mooy sunu yaay Cheikh Thilo teg ci ki nga xam ne mooy Cheikh Diop alaaji góora fàttewuñu ko képp koo xam ne nii rek nabiyee nga mbaa ngay tëgg tabala alaaji Vieux Diop mu baax mi ñu ngi koy ñaax bu baax a baax moom it mu waajal alaaji Zeydaan ñu ngi ñaax bu baax a baax ki nga xam ne ni mooy alaaji Omar nuyu ko bu baax a baax moom Mambay mi ma feggool bu baax a baax moom it mi ngi préparé di wax ne daal guddik Cheikh Talibou yeeg génn guddi la ñu ngi jël lépp teg ko ci loxo ki nga xam ne ni mooy Cheikh Namadi Khalifa bi nga xam ne ni tey jii ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam yàggal ko ci suñu kanam sëriñ bu neex a tiitaroo neex a safoo neex a ndamoo ndax ki lay ñaanal ñaagal la tiitar la war a doon ci ñun tiitar la war a doon ci képp kuy taalibe yàlla na ko yàlla gën a dëgëral da wax daal Cheikh Ousmane nanu gën a waajal nanu takk jaaj yi defar tabala yi foor mu gën a baax ñu gën a àndandoo dem Thiès fekk ji ñi nga xam ne nii tey jii ñoom ñooy njabootu Cheikh Abdoul Aziz jërëjëf Baye Birame tarkala macha allah mu mel nii daanaka rek tënk nga tarkala jotaay bi tarkala macha allah waaye xam naa ni dañuy bàyyi ki nga xam ne rek moo di Cheikh Diop incha allah bi mu bégal ñu tuuti ci tabala incha allah bi ñu dellu si waat عالم الخيب لا إله إلا الله هذا لا إله إلا محمد رسول الله لا إله إلا الله ولا رب لا إله إلا
العزيز مدلر والله واو ربي لا إله إلا شيخنا محمد ربي لا إله إلا محمد رسول الله لا مامي أي صندوق تير والله واو ربي لا إله إلا ربي لا إله إلا الله محمد رسول الله فاطمة مدرر وجد ربي لا إله إلا محمد رسول الله محمد الأمين على صبي يا رسول الله إلهي سيدنا محمد نبي دخلنا كربتا وابك بين ديدت إلهي سيدنا محمد بلاي نبي وخلونا متما وامك بين ديدت بلاي سيدنا محمد سيدنا محمد نبي خلنا وير ونيار وابك بين ديدت ما مشينا الشيخ عبد العزيز ما يشغلنا حيدرا ما مشينا عيسى وحيدرا ما مشينا فاطمة وحيدرا الشيخ سعد العبيد خنايم بجانبولين أهلا بشهر المولد سهر النبي الأبجدي حداد سعاد الأسد إلهي خير الورى محمد أيوة مسري علي يا رب خفضك لا إله إلا لا إله إلا الله ربي لا إله إلا يا رب لا إله إلا الله سبحان الله يا رب لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا يا رب لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا
leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa